Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki criminalisation man la sen mbok Ababakar mbok message bi tamit ñoo ngi sakku ci bokku yépp ñu man ko tassaré ci sen groupe yi nek ci département yépp di wax ni jogé nañ ci ndaje mi nga xamni mom lañ défi won waxtaan nañu ba mettre sur pied bankas yi nga xamni ñom ñoo wara gank liggéey bi pour laajal waajal journée bi nga xamni moy le 23 mai 2021 inshallah di ñaan yalla bu yobbu ñu ci ak jamm te may ñu ci ndam lu kawé suñu jort yëkëti raay l'islam ba faaw ci Sénégal ak fep yëkëti ak mbaxitam kawel ko te yëkëti dëgg yi tamit ci kaw fen di wax information nak mbolém ñi nga xamni ñoo jité département yépp and sam jikko yi ni ñoo ngi sakku ci ñom ñu waajal tamit ñom le 23 défé ko ci sen département yi fexé yaatal ko tamit ci mbotaay ya nek ci biir département ba yépp muy mbotaay yi ndaw ñi mbotaay yu jigen ñi mbotaay yu ay may muy imam yek serigne daara yek kilifa yi diiné ya fa nek ñu jital leen ci fexé ba taxawal ko ci mbolém 45 département yi Sénégal yépp ba nga xamné buñu aggé ci bis ba day doon bis bo xamni mbollem Sénégal gep ñoy gennando def déclaration ni anduñu ci agenda goor jigen bi Nations Unies bëgg imposer Sénégal té Sénégal nonguko di exiger loi buy criminaliser goor jigen ci territoire national bi yépp agit déwo askan wépp ci taxaw tém bolé suñu bop bolé suñu xel bolé suñu xalaat raxas suñu xol té fasiyene doon jaami yalla yo xamni nangul nañu suñu borom def ko muy suñu kilifa té fasiyene jëmmal lu bax limu bëgg ab jaamam jëmmal ko té bañ lu bon li nga xamni dafa bëgg ab jaamam diko bañ kon ñogi ci wo ñepp di waxit ni kon département yépp am nañ sañ sañ ci waajal bis bobu waajal gi nak moy da ngeen di bind rek bataxal bo xamni lettre d'information lay doon bind ko préfet ni ko danan amal ab jotaay bu fekke ci pinch mi ngeen koy defé su fekke nak ci jakk ngeen koy defé wala yu barab yo xamni ay espace privé la soxla wul ngeen di am autorité ki information lettre bobu ngeen koy def waye li ci gën ginnaw ñepp ko xex buñ koy defé ci place publique wala dem ba ci préfecture bind memorandum jébal ko préfet bi nga xamni mo fa togal nguur gi pour mu man leen ko yobante lolu nak da ngeen di bind bataxal préfet xamal ko niko dañoo bëgg amal ab sitting wala dox ñaxtu bo xamni dañuy nakar lu nangam suko défé nit ñi signé ko ñu jébal ko ko lolay mëna tax lool ngeen mën ko def ndax constitution bi mom mo may bép kuy sénégalais bo amé lo nakar nga mën ko manifester ci kaw nga yëgal ko autorité yi té autorité bi nekk ci département bi moy préfet bi ñoo ngi leen di sakku kon kenn ku ci nekk jël seeni matukaay tassaré audio bi tamit ci biir groupe